xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Tahirou Sarr depuis bañ ko tegee loxo ci réewu Sénégal ba tey moo ngi soog a daal di am akub xibaar goo xam ne mën naa sabab ñu daal di koy may akub liberté provisoire mu dem daal di dellu si këram. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Tahirou Sarr ginnaaw bañ ko tegee woon loxo ci réew mi di Sénégal di ko toppee blanchissement de capitaux ak détournement de deniers publics kookee dafa jëloon lu tolloog 31,9 milliards de francs CFA daal di koy dugal comme caution ngir ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. waaye nag si li ni mel juge d'instruction bu nekkoon ca pôle judiciaire et financier dafa jëloon caution boobee bañ koo nangul kookee di Tahirou Sarr ngir ñu daal di vérifier ndax xaalis bi nga xam ne moom la dugaloon xaalis bu ko lew la waaw wala déet. waaye nag ci coow loolee ginnaaw ba juge d'instruction bu nekk ca pôle judiciaire et financier amalee ay vérification jëmale ko ci 11 milliards yi nga xam ne da koo déposé woon ci biir caisse de dépôt et consignation ba noppi daal di jël 3 titres fonciers daal di koy jébbal justice réewu Sénégal te mu tolloon ci 31,9 milliards de francs CFA juge d'instruction bi daal dinay gis que ne caution boobee ginnaaw bañ ko vérifier ba noppi amul benn lënc-lënc xaalis bu leew la xaalis bi nga xam ne yoonu réewu Sénégal mun na ko daal di recevoir. li ni mel nag moom moo sabab avocat wu Tahirou Sarr yi daal di dugalaat beneen demande de liberté provisoire jëmale ko seen client bii di Tahirou Sarr ngir kookee yoonu réewu Sénégal daal di koy may akub liberté provisoire. waaye tamit ci fàttali rek kookee di Tahirou Sarr ci semaine bi ñu génn tamit jëlee woon nañ ko ci kaso ba mu nekk ca Rëbës daal di koy dégluwaat ci ay transactions yu douteuses yi nga xam ne CENTIF moom moo ko daal di repérer daal di jëlaat li ñu dippee association de malfaiteurs daal di koy teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.